aja ndeysaan ma ne leen final o yàlla aja ndeysaan final poids lourd ici à Ndiongo Ndiack le 29 mai 2024 diggante Selou bu Ndaw ak ki nga xamante ne moom moo di waaw diggante Selou bu Ndaw Géwél bu Bawol Selou bu Ndaw Géwél bu Bawol aja ndeysaan ñoo ngi bëggee waa 100% Mbouloum TV aja képp kuy bëggee Mbouloum TV ñoo ngi lay bëggee di la siyaar aja Mouhamed Sarr prési bëggee naa la siyaar naa la Mama Diallo Senghor maa ngi lay bëggee di la siyaar aja ndeysaan di bëggee Mariama Ndiaye borom Ndorong Lëg ndeysaan borom Ndiogon maa ngi lay bëggee di la siyaar aja di bëggee waa Ndiogon waaw aja Mamadou Loum borom Kër Farba bëgg naa la siyaar naa la aja di bëgg Ablaye Ngom borom Jambour ndeysaan di bëgg ki nga xamante ne moom moo di Biram Faye le policier bëgg naa la siyaar naa la aja ndeysaan Cheikh Loum maa ngi lay bëgg di la siyaar waaw Omar Diallo borom Felaan bëgg naa la siyaar naa la Babou Ndong borom Leeraan Koli maa ngi lay bëgg aja ndeysaan Mbaye Touré borom Njaay Olof bëgg naa la siyaar naa la waaw tonton Touré maa ngi lay bëgg di la siyaar ndeysaan Awa Jam fàttewuma la bëgg naa la siyaar naa la aja Jean-Marie Ngom maa ngi lay bëgg Ahmed Ba bëgg naa la siyaar naa la waaw aja ndeysaan maa ngi bëgg waa Sirmang waa Karang bëgg naa leen siyaar naa leen jey waay aja Ngom doomu ndey Momo Ngom bëgg naa la siyaar naa la depuis Karang ndeysaan ndeysaan Abdourahmane Thiam maa ngi lay bëgg di la siyaar ndeysaan diggante Géwél bu Bawol Selou bu Ndaw bëre nañu 4 minutes 30 secondes Ibou Kor Mbade bëgg naa la siyaar naa la Ibrahima Kor borom Badoudou maa ngi lay bëgg Grand Mamadou Lamine Sarr bëgg naa la siyaar naa la waaw
leen ko 5 minutes yi jeex na ndeysaan deuxième round baa ngi noonu diggante Selou bu Ndaw Keweul bu Bawol daal bu am ndeysaan di Ndiongon Diack le 29 mai 2024 aca Boy Sène borom Ndiongon maa ngi lay bëgg di la siyaar Ibrahima Sow bëgg naa la siyaar naa la waaw aca di bëgg le président Hamady Thior bëgg naa la siyaar naa la waaw Keweul jël na tànku Selou bu Ndaw génnaat na ca waaye Selou bu Ndaw jàpp na ngembu la Keweul it jàpp na ngembu ndax Songole mooy am wala caxabal wala tegal Gracias.
jox nañ Gueweul victoire Gueweul jël na lamb ja ci kaw seen